moom tabaarakallah at yi yëpp ndax bëgg ko jëlloo kàddu waaye rek fa woon na woon la woon ñëwoon rek waaye sëñ Abdoul Aziz waaye nag ñu ngi koy miin si ñu ngi koy ñeme waaw loolu de yàlla nga ko def moo tax gis nga na ngeen ñaan rek yéen njaboot gi na ngeen ñaan rek ci kattanu yàlla ñu dox ba ci kanam tuuti ba xam incha allah nu ngi koy ñeme si nu ngi koy miin si te wax ju bari amewu ko parce que man itam dafa am lu ma daan wax samay kilifa nañu éviter li dox suñuy diggante ñu di ko théâtraliser waaw li dox suñu diggante nañ ko dund te yàlla tax rek parce que dafa am sëñ Babacar Si wax radiyallahu anhu mooy keroog ba ñuy tudd taawu sëriñ Mansour muy sëriñ Cheikh te Sénégal yëpp daje fa mais ba ñu noppee ci tudd bi dem di ndokkee li sëñ Babacar ba ñëwee dañ ko xool xam ni bégul sëriñ mu niiru ni ko ñu ngi lay ndokkeel ci gan gi rek mu ne ani lu xew kër gi lu fi ma sa yàqu aada moo ko yàq ngeen bëgg yéen delloo si aada ju raxul dara sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen di tiitaru sama bëgg-bëgg nekkul ci nit ñi di leen jay sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen di sol mbubb yu nu gome sama bëgg-bëgg mu ngi ci ngeen ànd ci seen turu maam te xam mooy kan mu leen doom këru diine bu diine tabbisi aada daw waaye dafa wuti doole su dellusee te fekkul mbokk ga ñu ànd nekk benn diine ji ñu koy doxal ànd nekk benn rek mu tas kër ga waaw waaye ànd ci seen turu maam kooku ñun projet lañ ko war a def ça va être notre projet incha allah du nu wër nag di ko bàkke di ko wax dañu koy waxtaane suñu biir di ko tëral rek te yàlla mën nañu ci defal sutura incha allah parce que ñi tax ñu di ko def moo tax loolu moo tax gàmm gi de daan nañ fi ñëw mu am relief am dimension waaye ku fi ñëw ren de daa xam ne am na leneen lu ci yàlla tàppal daal kon nag loolu nañu ñaan mu saxal ko at mu ne bu ñu ñëwee rek ñu fekkante fi waaw ñu fekkante fi incha allah taxawu ko ndax bu dul mag ñu tedd ni njaboot gi jar nañu ko waaw njaboot gi loolu rek mooy seen sakk yëg ni tabaarakallah bu nu tëralal seen kilifa rek ña seen kilifa am ñëw teew kooku daal moom maa ngi koy ñaan di ko ñaan ci biir di ko ñaan ci biti bu jotatee rek incha allah ñun ñi ko bokk ñëw wettali njaboot gi bu Cheikhu yaatoo mën a waxtaan mu waxtaan bu sëñ Abdou Aziz yaatoo mën a waxtaan mu waxtaan ndax itam gàmm ga woon ca mbedd ma ca sës ca kër ga njaboot gi waxtaan ci suuf Serigne Babacar Si toog ci balcon bi di leen déglu njaboot gi toog ci suuf di waxtaan Serigne Babacar Si toog ca balcon ba di leen déglu wallaay ba ca lëgse ba ñu demee di ko ndokkeel ma ne da ngeen maa bëgg a wan ni yéen ma gën a dégg seen maam ay loolu duma ko nangu nag wallaay di sax xam nga encouragé njaboot mënul passé loolu su ko defee sëriñ bu teewatee nga mën a ñëw nga ñëw ñàkkul incha allah ñaari baat yoo mën a digal njaboot
jaambur gële toog itam tabaarakallah moom itam ñàkkul lu mu mën a digal njaboot gi xam naa ci dara waaw bariwul wax nag lu yàlla ku bind ku ne ak xaal ba yàlla def ci yow te Serigne Cheikh dafa wax ni famille bu ñu niroo xaal bu ñu régler lu bari nañu wute xaal mais situation bu ñëw nañu seet ka am jikko ba mën a faire face situation bi ñu bàyyi ko mu jiitu ña ca des jàppale ko waaw moom itam jàmbur la waaye rek léeg-léeg na am lu mu baaxee njaboot gi mën na ko ndax ruq bale léeg-léeg njaboot fekk ma fa am lu mu ma wax ni man mu ngi koy doxal te xam naa ni ci ndigalam mii la ñu ko jële waaw kon nag moom itam am na lu mu làqoo waaye na koy baaxee njaboot gi tuuti tuuti rek incha allah ah ñu sant ñag njabootu góor gi ñoom itam yaatal nan nu ba léeg-léeg ma xëy yoor rek tàbbi si ci biir kër gi wallaay ñu dugg sëñ Ablaay ñëw toog góor gi toog njaboot gi taxaw liggéey bi toog nu wecce nu échangé ñu am ñoom lu ñu ma dénku man ma am lu ma leen dénku ci turu kilifa yi loolu mënuñu ko paase pour dëgërale ko njaboot gi rek waaw pour dëgërale ko njaboot gi su ko defee kon xaal boobu itam góor gi ñu sàmm ko sëñ Ablaay ah góor gi Jibril tabaarakallah mag la waaye rek mu ngi wuuf njaboot gi googu kattan yàlla nga ko may mu ngi koy def ah yéen nag yéen a mën a fàkk waaw ngeen fàkkee rek bu ngeen fii mooy yoon ba incha allah ñu bokk ko ak yéen incha allah